من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم لممكن يا من له كن فيكون جمعت لي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokk yi ñuy déglu ci rajo Sunu Kër FM ñoo ngi àndaat ak yéen kon ci seen émission xamal sa diine ñu di ci ànd ak yéen ci ajuma ju nekk ci waxtu wi xam naa dañuy woy rek di waxtaan ak yéen ci point yi nga xamee ne ñu ngi ci woon ci ñaar wala ñetti émission yi weesu mu ngi jëm ci yi nga xamee ne mukallaf mi war na ci bàyyi xel yi di ay wargar yi di ay wargar kon yu mu war di def ak ay mbir yoo xam ne daf ko war di moytu jotoon nañ cee passé yu bëree bëri lépp ñu koy tibbee ak a toxalee ci mbindum Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ci ajuma ji weesu jotoon nañoo tudd ay yëf yu bari yoo xam ne mukallaf mi daf leen war di moytu ci mel ne rambaaj waxoon nañ ci ak lu mel ne rëy ak lu mel ne wax lu amut ak lu mel ne jëw ak yu mel noonu waaye bokk na ci yi nga xamee ne mukallaf mi war na leen di moytu tam mooy amuk noono wala ak mbañeel jëmale ko ci mbokkum julitam ab julit du bañ mbokkum julitam ab julit du jàppe mbokkum julitam am noon ak lu seeni principe wuute lu seeni askanukaay wuute ci wàllum xañ la pas-pas wala ci wàllum gis-gis yu jëm ci mbirum àdduna ay politique wala yu mel noonu warul la tax kenn ci yéen ñaar jàppe moroomam ab noon wala dencal ko dara ci ak mbañeel ak lu mu tuuti loolu nañ ko waxoon ci njëlbeen rek ci waxtaan yi jëkk yi ay yuhibba lil ilahi dil anam shakhsan wa yubghida lahu la lil xutam bëgg moom soo koy def danga ko war a def ngir yàlla bañit boo koy def danga ko war a def ngir yàlla bëgg ngir yàlla leeraloon nañ mooy lan mooy bëgg ki ngay bëgg na doon julit danga ko bëgg ngir gëm gi mu gëm yàlla bañ ngir yàlla te mooy nga bañ ki ngay bañ na doon bu yéefar te danga ko bañ ngir wedd gi mu weddi sa borom subhanahu wa taala loolu moo tax kon ab julit waru la jàppe mbokkum julitam am noon waru koo bañit tam ni nga xamee ne tam warul ci benn jullit muy gis menn mbokkum jullitam jàppee ko ku ko féete kaw maanaam gis sa mbokkum jullit jàpp ne yaa ko gën wala yaa ko féete kaw ngir ay mbir xañ na ngir ci askan wala ngir ci xam-xam wala ngir ci alal wala ngir ci yu mel noonu nga xam ne baaxoo nañ cee nit ñi baaxoo nañ cee rawante yooyu yëpp nee na warul la tax benn jullit bi ci sukkandiku ba tax mu jàpp ne moo gën mbokkom jullitam mi ni ko Sëñ Tuubaa di waxee rek wa ru'yatul fadli ala al ghayri zina suxriyatun wa abasun bisal xana waaw kon gis sa mbokkum jullit jàpp ne yaa ko gën ngir ne askan wi nga bokk moo gën a foor askanam wala tariqa bi nga bokk wala yoon wi nga bokk moo gën a foor yoon wi bokk moom wala li nga xam moo ëpp li mu xam wala sa am moo ëpp amam wala yu mel noonu yëpp nee na jaaduwut ndax ngëneel moom ci dëgg-dëgg moom àdduna ji mënu fee feeñe ngëneel yomal xiyaam lay mën a feeñ ndax yomal xiyaam fa lépp di leere lu ñuy jëf fii ci àdduna rek yomal xiyaam a tax ñu di ko jëf kon résultat yi jëf yi yeeg melo yi lépp yomal xiyaam lay leer yomal xiyaam nag boo taxawee ak sa mbokkum jullit ñi bokk leen peeseel seeni jëf ak seeni jikko sa poids jëf yu baax ak sa poids jikko yu baax gën a diis poids yi jëfam yu baax ak jikkoom yu baax
foofu nag la nga gi door a feeñee ak gënante ga waaye fii ci àdduna moom dara leeru ko fi moo tax kenn warul sukkandiku ci ay mbir rek di ci àtte ak di ci considérer sa bopp ku féete kaw ñëpp nit moom foo ko gisee jàpp ne yaa ko gën rek gën la far gën na la faf foo jàppee ne jëmm ji yaa ko gën rek même loola bu doon aw mala sax nga gis ko jàpp ne yaa ko gën say ba nga xam ne mala far na la gën ndax jàpp nga jàpp ne yaa ko gën rek loola ak suufe la ci yow ñu ko Sëñ Tuubaa di waxee wa kullu man yanzuru fawqahu al-kilaab fal kalbu xayrun minhu duna l-irtiyaab jëmi doomu aadama ci boppam moom bu dee bàyyi xel cosaanam fi mu bàyyi ko lii cosaanam loolee bu cay bàyyi xel rek moom waratuta teg boppam fenn noonu waratuta teg boppam fenn waratuta jàppee boppam ku kawe kuy téem kenn ndax yow koo xam ne yow sa cosaan ban la suuf la kii nga xam ne moom ci moom la doomu aadama yëpp sox ko muy jëmmi suñu maam Adama nga xam ne ci moom la ñuy askan moom ci suuf la ko suñ borom tabaxee ban ndox la boole tabax ko af ci gros kon koo xam ne yow sa cosaan suuf la kon waxtu nekk da ngaa war a jàppe sa bopp ko suufee waxtu nekk da ngaa war di toroxlu waxtu nekk temburloo jàpp ne yaa gën kenn kon di bàyyi xel sa cosaan dana tax nga mucc ci loolu yi ñi nga xam ne lu yonter la mooy jàpp ne yaa gën kenn naka noonu tam di bàyyi xel sa mujj yow maanaam yaa ngi fii ci àdduna di dund jamono ji nga toll xañ ne gis nga sa bopp ak farlu ci sa wàllum diine am nga passeef ci sa wàllu liñ la sant farlu nga ci ndigal yi farlu nga ci moytu tere yi waaye est-ce que nii ngay mujjee yow say mbir ndax nii lay mujjee est-ce que doo mujj feneen loolu tam boo ci bàyyi xel dana tax nga farlu waxtu nekk waaye waxtu nekk itam ngay bañ a bàyyi xel kenn koo xam ne daa sàggan tax nga di ko jàpp ne ngay jàpp ne yaa ko gën ndax moom nit daal ak mujjam am solo kii dund ci suuf li am solo ci moom mooy ak mujjam na mu mel ndax suñ borom buy estimé jaam bi fam jeexalee fa ak dundam jeexee rek loolu lay estimé waaye du estimé li mu jot a jaar bu fekkee sax dundam koo tàmbalee ak farlu ci jaamu yàlla ak moytu ay tere te terminé ci def lu naqari yàlla nañ suñ borom musal loolu la ñu woowee mujj gu ñaaw bu boobaa loolu rek la ñuy considéré dañ lay considéré comme ku defutoon dara fii ci àdduna rek na ko def ki nga xam ne maanaam ci mooy yàlla la dëkk ba bay waaj a faatu def lu neex yàlla faatu ca kooku itam la mujj def noonu rek la ñuy considéré waaye desul boole waale ci desul xoolaale lam nekkoon ci dundam laata muy faatu kon li am solo mooy fi li nga jeexal sa dund ci lu mu jeex loolu rek la yàlla considéré ëllëg boo taxawee ci kanamam loolu la ñuy tuddee mujj gu rafet yàlla nañu ko suñu borom boole defal moo tax ñuy wax ne rubba aduwin fil ibada wa rubba sadiqin fil ghabawa wala niñ koy waxee rek bari waa ne noonu bi yàlla boo xam ne yaa ngi ko seen mu far lool ci jaamu yàlla nga gis xaritu yàlla boo xam ne yaa ngi ko seen mu sàggan lool loolu li ma wax ni lay tekk rek maanaam koo xam ne ci noonu yàlla lay mujj wala yaas billah yàlla incha allah musal koo xam ne ci wan ginnaaw suñ borom lay mujj waaye nag tayam nag suñ borom daa dogal ne fokk dana jaar ci ak jaamu yàlla ak farlu ci laata muy àgg nag ci wan gannaaw yàlla kooku la ñu tuddee noonu bi yàlla boo xam ne mi ngi farlu ci jaamu yàlla comme Iblis rek nga xam ne ci jaamu yàlla njëkke woon fii ci kaw suuf daanaka foo teg sa tànk rek su jotal na fa yàlla te gis nga ko tey mu dem ba bokk ci ñi yées ci mbindeef yàlla yi bokk ci ñi yées ci mbindeef yàlla yi waru ba sadiqin fil ghabawa bari waan xaritu yàlla boo xam ne ma ngay mooy yàlla ne ca càggante ga ne ca poma loolu mooy bari waan koo xam ne mi ngi ne ci caaxaan di fecc ca kam misik ak lu bon lu ne mu koy def te suñ borom dogal na ne kii ci tuub lay mujj ci sellal lay mujj ci dëgmal suñ borom lay mujj moo tax kon mbiri kenn du ko attee tey desul sukkandiku ci tey rek ngir attee nit sujet nit ci jëfi tayam koo seen muy def lu baax ñaanal ko yàlla mu saxal ko ca koo seen muy def safaan ñaanal yàlla mu musal ko ca defal ko xéewali tuub waaye bul sukkandiku mukk ca jëf yu baax yi kële tax nga ne moo gën kii wala say jëf yu baax yi bopp yow tax nga ne yaa gën kële nga xam ne daa sàggan dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko nettali ci nit njëkk ña mbir moo xam dafa xewoon muy ñaar ñoo xamee ne dañoo takkoo woon waaye kenn ki dafa farlu woon lool ci topp yàlla kenn ki moom sàgganoon lool moom
fulaalu daal topp yàlla ci mooy rek lay dëkk. ñi nga xam ne nag moom mi nga xam daa farlu woon ci topp yàlla dafa maanduwutoon ci mbiri kale waxtu bu nekk daal mi ngi koy tëkku naan ko yow gis nga daal yow boo faatoo sa war nga jëm yow koo xam ne ci def lu naqar yàlla da nga rek nangam ak nangam ak nangam lu ne mu nekk mu yadd ko waaye moom mooy kat bi da daa wax rek ne waa ji génnal samay mbir lépp sama digg ak sama borom laaju yow sa yoon néewul samay mbir booy jaamu yàlla rek waaye waa ji moom nag téewul ko daa tëkku rek nag bis boo faatoo moom faatu moo la tee tàbbi sawara yow nabi sallallahu alayhi wasallam ne bañ faatoo ñu ñëpp ñu bokk teew ci kanam suñu borom dafa wax ki nga xamee ne moo sàgganoon lool ci jaamu yàlla ñàkkoon ak farlu ci jaamu yàlla daa mooy lu bari waaye saa yu ko mbokkam mosaana wax rek daanaka wax ne ko génnal samay mbir te ba maag yàlla suñu borom daa wax malaaka yi ne fab leen kii ngeen tàbbalal ma ko àjjana wëlbati ko wax ki nga xamee ne moom moo farlu woon loolu ci topp yàlla nga xam ne fu mu toll mi ngi daa yadd mbokkam mi suñu borom ne ko yow yaa daa doog ci waxtu nekk ne kii bu dajeeg man danaa ko tàbbal sa war danaa ko lakk yow léegi yow da nga may jiitu ci li may def yow da nga maa gën a xam li ma war a def yow wax malaaka ni fab leen ko ngeen tàbbal ma ko sawara waliyaas billahi taala kooku kon li ñuy wax waru moo ko dal waru kon lam doon séentu ci kanam suñu borom safaan ba moo am da doon séentu koy bu ñu ñëwee ci kanam yàlla tàbbal ko àjjana tàbbal ko lay sawara waaye gis nga safaan ba la suñu borom jëfandikoo moo tax kon suñu borom bëggul jaam bu koy jiitu ci li muy def waaw doogul ci ne maanaam diw mii bu faatu sawara la jëm ndax daal sàggan wala nangam ak nangam loolu lu suñu borom bañ la ni ko yontu saa si wax ci benn xadis wa man yataala ala allah yukadribhu maanaam képp koo xam ne doog nga ci ne nangam day am dégg nga ngir gëm sa bopp rek sama borom dana def loola fen loo wala luy wane ne daal luy tebbi sa kàddu loolu nga xam ne moo dal kooku ñi nettali léegi kon loolu lu mat di bàyyi xel la nit daal moom waxtu bi dund daal moom na bàyyi xel boppam rek comme si yéen moom farlu na ko jéem a roy bu dee ku ko raw la ci farlu wala bu dee comme tolloo la mu jéem koo raw rek wala ñaanal ko yàlla yokk ko farlu waaye comme si yéen mu sàggan itam ba mu tax mu dogu ci ay mbiram ci jàpp ne koy torox la ëllëg bokk na ci nga xamee ne itam mukallaf mi war na koy moytu mooy lekk alali jàmbur ci lu ko neexut maanaam lekk alal ci lu neexut borom ci lu dul borom di ci am xol bu sedd loolu xaraam la gis nañ tubaab xere wa aklu maali naasi inda al ulama bi gayri tibi nafsi aydan xaruma loolu moo xam alal ja dañ koo bokk dañ koy laaj ci lu mel ne ak ay corrigé dañuy laaj ay teg wala yu mel noonu ñi jiital la di fab alal yi di ko teg sa loxo mu dee ba takku nga boole lépp dugal ko sa yittey bopp wóoru mbooloo ma loola ci lekk alal nit ci dul tey bakkanam la ak lu nuru loolu am na sax loo xam ne sëñ bi ne ci lekk alal yi ci dul tey bakkanam la te loolu mooy maanaam nit bu fekkee ne da ngaa taaj saw ñam nit romb la nga ne ko ay ci ñi xewlu te kersa yi nee na tax nga wax ko kersa rek tax nga woo ko waaye wowuloo ko ngir mu ñëw da nga ko woo ngir rafetal da nga ko woo ngir am kersa kooku saa yoo xamee ne waaxu nga dem ànd ak moom bokk ak moom lu la woo xewlu sëñ bi ne lekk nga alal jàmbur ci lu ko neexut ndax ba mu lay woo nga ñëw taxutoo kersa tax mu wala ak rafetal wa minhu ma saadafahu wa du'iya li aklihi min ajli kasratil haya waaw waaye bokk na ci lekk alal ni ci lu teyu bakkanam itam yow bu fekkee ne da nga fesal ci biti melaw ak mbaax ci biti daal da ngaa manifesté woo ak mbaax da ngay wane ak mbaax ci biti doomu aadama yëpp jàppale ko farlu ci jaam yàlla ñëpp jàppale la nit ku baax ñëpp jàppale la ku bañ ak mooy yàlla tax ku nekk di yëkkati la mu am di la ko jox ngir yaakaara am barke ngir yaakaara am payu yàlla ca lam lay jox ngir fàggu maanaam ngërëmul yàlla ca lam lay jox maanaam li ñuy wax joxe addiye ñi lay jox te ñi la koy jox dara taxul ñu la koy jox lu dul sa melaw kaw yi jàppale ko baax jàppale ne jox la moom jox Sëñ Tuubaa la ci misaal ndax da ngay askanu ci moom wala yu mel noonu waaye ànd ak loolu lépp boo nëbboo ci bëti nit ñi ba kenn tegatu la bët yaa ngay def lu naqar yàlla yaa ngay def loo xam ne tey jii ki la doon jox addiye ji bis bu la ci bettoon balaa jox addiye kooku boobaa addiye juñ la jox
wala alal ñu la jox ngir sa melaw ka woowee ne la wóor na bokk lekk riba la ne la wóor na lekk ko lu xaraam la ndax ña lay jox lañ jàpp ba tax ñi lay jox ak la ngay nëbboo ci biir bokkuñ loolu kon sëñ bi neen lu aay la wala aklu bi diini wa bi shafaa wa hakada taxiiru fi'li taa moo tax sëñ bi nee na ñooy ñi ëllëg suñu borom buy toroxal jaam ñi ak di alak mbindeef yi di leen bëggal ñooy ñi ci gën a métti leen ñu leen di bëggalee ndax bu leen di bëggal seen biir yi lay wal af ko ba mu rëy lool gonfale ko ba mu toll ne ay pale réy ne ay pale na ñooñ seen biir daf koy gonfale réyal ko ba mu toll ne ay kër mu sàkk ci biir nag ay jiit ak i jaan yoo xam ne dañuy ne ci seen biir yi di leen matt ak a fett mu doon bëggal mu tara ci ñoom te duñ mën a tàqale ko moom ci biir sawara boole ko nag xet gu naqari di génn ci ñoom maanaam dañuy ngelawal xet gu naqari gu bon a bon di génn ci ñoom goo xam ne ñañ bokkal nekk sawara suñ borom di leen bëggalee yeneen i bàkkaar sax xet googu day leen sonal leen lëjal loolu kon day wane ne kon lekk dañuy wax addiye wala alal yu mel noonu te yooyewoo ko nga xam ne ci wor rek nga koy jëfandikoo te mooy anam googu ba wax loola bëggal mu réeree lay jural nit ki yàlla nañ suñ borom musal ko suñ bi waxee rek charrul wara alladina yaxuduuna bi diini amwalan wa yakuluuna butunuhum takunu kal qusuuri gadan wa kal buyuti duna zuuri tasaa al aqaaribu maa al xayaati fiiha bi taadibin bila mamaati wa yataadda kullu man fi nnaari min natni butunihim ida riixu taib loolu kon lu mat a bàyyi xel bokk na tam ci li nga xamee ne mukallaf bi war na koy moytu mooy jaxasoo ànd ak koo xam ne ku setul jikko la ànd ak koo xam ne dafa sàggan ba mu ëpp ànd ak koo xam ne ku ñeme ak mooy yàlla la loolu kooku la ñu tuddee kàccoor ku mel noonu ànd ak moom jaxasoo ak moom te ngant waralul jaxasoo ga ni ki bokk leen da ngeen bokk ngant la mooy lu mel ne da ngeen bokk barab bu ngeen liggéeyee wala ngeen bokk di voyage nga xam ne mun leen a ànd mu leen a ñàkk ànd xeeti jaxasoo yu mel noonu nga xam mun la ñàkk moom taxul ñuy wax waaye jaxasoo boo xam mën naa ñàkk nga xam ne yow yaa ko dem tànn comme bu doon sa xarit sa àndoo loolu moom lu sëñ bi tere la ñi nga xam ne ñoo képp koo xam ne kuy askanu ci moom la daa bokk ca la nga xamee ci principe yi nga xam ne moom lay wooyee ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom mooy seeni xarit seeni am di jàmm nañ doon ñoo xam ne ñuy wut yàlla lañ nañ doon ñoo xam ne yàllaa leen ñor dañ doon ñoo xam ne lu baax a leen ñor waaye ab kàccoor wala nit kuy def ak mooy te bari la ko te di ko fesal ku mel noonu sëñ bi day tere kuy jaxasoo ak moom day tere képp kuy askan ak moom di jaxasoo ak moom waaw lu mel ne buuri àddina yi ñu ci bëree bëri buuri àddina yi président yeeg ñi nga xam ne ay boromi doom bay tànk lañ ñu ci bëree bëri ci ñoom dañu yor jikkoy kàccoor ñu ci bëree bëri ci ñoom duñu ragal yàlla ñu ci bëree bëri ci ñoom maanaam dañuy fesal lu bëree bëri lu neexul yàlla moo tax ñooñu kon sëñ bi nee na képp koo xamee ne yaa ngi ànd ak ñoom di leen jéem a jege di jéem a xamante ak ñoom di jéem a jaxasoo ak ñoom ñi lay jariñ ci lañ yor ñoom ci alali àdduna di la jox ay oto di la jox alal ju dul jeex di la baaxee daal ci la nga xamee ne moom lañ yor ci alali àdduna ne la wóor ne ëllëg yomal xiyaam bu leen sama borom di toroxal du la bàyyi ginnaaw yow moom mi nga xam ne yàlla ñu fekkoon doon jaxasoo ñoom ngir am ab cër ca lañ am ca ndombay tànk yooyu yee boo ëllëg yomal xiyaam bu suñ borom di rek seen digg di leen toroxal yow doo ko wute waaw loolu moo waral sëñ bi wàllu googu moom ku ko teel a bañ la surtout bi muy ci njëlbeenam nga xam ne yooyu jamono ay Sénégal ay buur la daa am barab bu nekk boo fa demee day am buur boo demee Bawol daana am buur boo demee Kajoor am buur moom yàlla daal dogal waajuram dafa doonoon koo xam ne dafa amoon ak jaxasoo ak buur yi dëgg nag moom waajuram la taxoon mu daa jaxasoo ak buur yi moom du intérêt boppam waaye intérêt askan wi la ndax xamoon na ne buur yi ku leen sori nit ñi askan wi li nga xamee ne mooy seen àq ci ñoom mën nañ caa bañ a jot ku leen sori lu bëree bëri ci atte lislaam yi dana neen moo tax ñeen daa jege moom ak ñu mel ne moom ci borom xam-xam yi daa jege buur yi ngir deen dimbale ci deen fàttali yàlla wax di laajal nit ñi seen àq ak seen i droit ak seen i yelleef waa jërëm looloo taxoon mu daa jaxasoo ñoom waaye taxul sëñ bi moom téewul sëñ bi moom waxtu nekk ma nga daa tere ma nga ko daa tere ak di ko moytuloo xóotal ak jaxasoom ak buur yi
ak dend ak ñoom waaw ndax léegi moom nag lépp ci daa ànd ak ci teggin ndax waajuram la moo boo doon kilifaam daf koo joxoon cër lu mu ko daa wax itam wax ji daa ànd ak yar ak teggin léeg-léeg day bàyyi ba waajuram génn mu fab ab lettre bind ca fabu ko it bind ca ne ko buuri àdduna yi sori leen moytu leen ndax luñ mën a am fii ci àdduna ci daraja ak ab cër ak kawetam al yoo yamal xiyaam lépp ci torox rek lay mujj doon loolu laa wax waajur wi nga xam ne kon moom ku yàgg bañ jaxasoo ak buur la ak niti àdduna yi waaw ku yàgg bañ la am na sax jëmmi jamono joo xam ne dafa dogoon moom ci ne day génn kër waajur yi ngir buuri àdduna yi bari fii ñëw ak jaxasoo bu métti bi waaw kon xawoon naa demoon na ba xaw a wuuteeg waajuram sax ci ay gis-gis ngir bañ ko. loolu moo waral bi nga xamee ne waajuram bàyyi ko na fi ñi nga xamee ne ñoo doonoon naataango yi waajur yi ginnaaw biñ dencee waajur yi ba noppi ñi woo ko waxtaan ak moom ci ne ko ñun day dañoo bëggoon nga ànd ak ñun ñu dem ci buur sàngam buur bi nga xam ne moo daa jaxasoo ak waajuram kuñ xam la. suñu àggee ci moom nga nuyoo ak moom jaal ko tam sa waajur ndax moom boo lëreem la woon boo xam ne dañoo bëgg bu ñu noppee nag ñu présenté la ko boole la ak moom nga taxaw fa taxawaay ba féete ko fa sa waajur féete woon taxaw fa taxawaay ba sa waajur daa taxaw ci di ko atteel islam yi te di ko jege daal dëgg la moom waajuram moom amutoon benn jaxasoo bu ñaaw ak buur yi waaye sëñ moom ci ak soreem ak bañam jaxasoo buur yi taxoon na mu amoon gis-gis yooyu. waaye ñooñu bi ñu waxee ak moom ci kàddu yi ba daaneel sëñ bi daf leen a jaajëfal ci ne leen bu dee lu aju ci njaal meeg yu mel noonu moom baax na amul solo lu baax la waaye nag bu dee lu aju nag ci fop samay daal sol samay daal fekki buuri àddina yi ngir maanaam doonam xeej yi fa ñoom ngir maanaam jëlee ci ñoom intérêt àdduna ak njëriñu àdduna loolu moom xalaatu ma ko def lu ma ko def mukk ci kër àdduna man teraanga ak njariñ ci yàlla laa koy séentoo waaye séentoo ma ko ci nitu àdduna waaw ba ma waxee loolu nag moom gis-gis boobu moom bu bees peq la woon ci yooyu jamono ndax cër bu ñëpp di xëccoo ku ne maanaam ñi ngay jóo ko am yow nga jekk ko mu yomb la lool nga gànt ko loola jaaxaloon na waa jamonoom lool waaye teewul moom principe boobu la amoon ba ñu bëree bëri sax ne moom ne ko yow moom sa àdduna noppi naa neex dégam buuri àdduna yi ngay bañ a jaxasoo ndax ji jamono moom ku ci bëgg sa dund neex ku ci bëgg a jekk fokk nga jege ji niti àdduna yi buuri àdduna yi ak borom doole yi ci la taal fi xasinaam ngi si boobu nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko histoire boobu xaalul yarkan li abwaabi salatini taxus jawaïsa tugni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya gayri al ilmi wa diini waaw di xasita goo xam ne gu am solo la goo xam ne tam maanaam kilifa surtout jamono ji ñu toll nit diina ku mën a doon su ba amee principe bu dugg ci mbirum politique ak kujjeg politique ak yu ni mel itam war na cay niitoo bu baax a baax war na koo def référence am moom xasida googee ba mën a xam na muy ànd ak ñoom ndax teewul tere nañ jaxasoo ak ñoom luñ tere la moom ni ko Sëñ Tuubaa waxee wajtanibu xultata haulaai li annaha min aqbahi al ashiyaai waaw maanaam jaxasoo ak ñoom ci anam yooyu moom yenn jaxasoo yu ëpp yi moom luñ tere la waaye teewul manees na mudaarante ak ñoom la ñuy tuddee mudaarante mooy maslaa ak ñoom nag mooy ànd ak ñoom ci lépp loo xam lu neex yàlla mooy lépp loo xam luñ bëgg a taxawal la te loola nekk loo xam lu neex yàlla la bu taxawee lu naqar yàlla du ci am luy merloo yàlla du ci am yow en tant que kilifa en tant que borom xam-xam nga ànd ak ñoom ci loola bañ caa wuteeg ñoom loolu mooy mudaarante loolu moom lu wér lu dagan la sax na tam ci xadis waaw waaye nag ka war a def nag mooy kan ka war a def moom daa war a nekk ku xam te ràññee daa war a nekk itam ku maandu koo xam ne moom kenn mënu koo jengaloo kenn mënu koo duggloo ci lu naqari lu yàlla tere waaw waaye bu dee koo xam ne xamul lu bari moom jege nit àddina yooyu ak buri àddina yooyu ku xamul lu bari nag li ma ci jublu moom ci mbirum diina lay wax waaw koo xam ne xam na jàng na waaye mbirum àdduna la jàng kooku mun la xàmmee fa yàlla bëgg ku ci ànd ak ñoom ak fa yàlla bëgg bañ ko fa ànd ak ñoom waaye ka xam te xàmmee ci mbirum diine bu baax a baax a baax nga xam ne xam na la yàlla bëgg ak la yàlla bañ kooka mooy ka war a jaxasoo ñoom waaye koo xam ne xamut dara jàngul diine ba sori ci warul di jege buri àddina yi ak ndombal tànk luñ ko bëgg a fal rek moom waru koo jël
ndax bis bu ko bu nangoo takk ndombal tànk loola bu jaxasoo ba gënee xóot relation yi gën a xóot mën nañ ko tàbbal mën nañ ko def loolu naqar yàlla. ki nga xam ne xam na jàng na ba xam diine waaye ragalul yàlla mayees na koo jengloo kooku itam dañ koy tere muy jaxasoo ak buur ak leen jege ñi koy takkal ay ndombay tànk yu jëm ci politique bi waaw ñu ko sëñ bi waxee walam talik illa li aalimin kamil qad kaana daa adalatin wala yabil fal aalimu al jairu la taliqu bi wa misluhu al jahilu aydan fantabi bokk na ci yi nga xamee ne sëñ bi leeral na ci ay mbindam ne mukallaf war na cay bàyyi xel itam mooy mukallaf warul di sàkku ngërëmul moroom mbindeefam ci luy naqari yàlla ci luy merloo yàlla waaw maanaam bëgg lu neex sa moroom mbindeef mi ak kooka nag relation man dox sa digg ak moom moo xam relation njureel la nga xam ne sa waajur la wala muy relation kilifteef nga xam ne sa sëriñ la wala muy sa ustaad yi lay jàngal wala yu mel noonu wala muy sa mag wala lu mën a xew maanaam bëgg lu ko neex bu mu la jaral mukk def lu naqari yàlla def luy merloo yàlla waaw ndax yàlla bég fexe yàlla am lu ko neex moo gën fuuf maanaam fexe sa mbokk sa moroom bi def mi am lu ko neex ba mu jaral la wala ba mu la yóbbee def lu naqari suñu borom subhanahu wa taala ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee rek maanaam mbindeef mu mën a doon boo ko dee topp ba mu jàdd ak yow ci lu naqari yàlla bu ko topp da nga ko romb jàll mbindeef mu mën a doon nag la wax mbindeef mu mën a doon boo ko dee topp ba mu jàdd ak yow ci lu naqari yàlla bu ko topp jéggi ko jàll yow te dem ca la neex yàlla waaw moo tax kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaw lu mat a bàyyi xel la maanaam ci nga xam ne moom nga àndal relation bi dox seen diggante lu mu xóot bu la àgg ak moom mukk ci def lu neex lu naqari yàlla ngir bëgg mu bëgg moom wala ngir bëgg mu sant la wala ngir bëgg am ngërëm waaw ndax boo seetloo ci li logique nii rek moom xam nga yaag yàlla la ak mbindeef moom yi mbindeef moom seen relation lu mu gudd fii lay yem fii ci àdduna yàlla nag moom yàgg sa relation moom ba faaw ba boo faatoo ba dekkiwaat yàgg moom yeneen tax mu lijjanti seen biir kon kii amul lenn lu mu la yoreel waaw amul lenn loo xamee moom la yoreel maanaam sa dund basé wul ci moom sa réussir ëllëg sa mucc ëllëg basé wul ci moom sa lor basé wul ci moom lépp ci loxo yàlla nekk comme bu fekkee ne yow maanaam góorgóorlu nga ci jéem a am ngërëmam góorgóorlu nga ci wut ak jaajëfam daal sàggane nag jërëjëfug yàlla sàggane ngërëmul yàlla yow léegi boo la nga doon wut ca moom muy am ngërëmam la nga wut ci moom mooy mu sant la boo demee ba am ko te yàlla sant la gërëmu la loolu benn njëriñ du la ko amal lor kay la jural waaye fekkee góorgóorlu nga nag ba am jërëjëfug yàlla góorgóorlu nga ba am ngërëmul yàlla mi def mais lu mu la mere du la wàññi dara waaw par contre sax kay maanaam mbindeef yëpp danañ mujj dëgmal la bu fekkee ne góorgóorlu nga ba am gërëmul yàlla moom la suñ bi wax naan fa laysa yuxnika ridal xalqi ida lam turdi mawlaaka fa xid an dha lida waaye nag wala yadurruka ida ardayta mawlaaka suxtu man lahu asayta bokk na ci li nga xam ne devoir la ci mukallaf di lu ko war itam mooy xamlu jàng nit balaa jëf ak lam bëgg a def lu mu mën a doon balaa jug ci lu ko def war naa xam la ci yàlla àtte kon moo tax xamlu jàng sa mbirum diine loolu lu war la waaw lu mbir moo war a dugg rek ak lu mën a doon soo xamagul la ci yàlla àtte araam na nga ci dugg waaw araam na ngay def te xamagoo lii ngay def ndax lu yàlla tere la wala lu mu digle araam na ngay bàyyi te xamagoo ndax li ngay bàyyi lu yàlla digle la wala lu mu tere la kon moo tax jàng ba xam ba ràññee loolu am solo la lu war la benn nag jàng nag moom jamono jiñ toll yomb na fop sa téere dem jàngi ca borom xam-xam ca ka xam wala boog toog sa nekk fop say kaset diglu waxi ña xam say kaset wala barab yi ñu mën a digloo rek ñuy wax ci diine tey wax lu wér te leer wala boog mbir gaar na la moo xam ne xamoo lu ci yàlla àtte nga laaj ko ña xam
kon moo tax jamono ji ñu toll moom aw lay yombul laal ci ñàkk xam waaw moo tax kon xam lu googu laata nga dugg ci mbir mu mën a doon loolu lu war la ni ko sëñ bi waxee rek wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad haruma qaddim ala ibadatin taalluma waaw kon mbir mu mën a doon bala nga caa dugg nga jàng ba xam jàng ba ràññee loolu bokk na ci li nga xamee ne maanaam dana la dimbale ba doo tarxiis dana la dimbale ba doo tàbbi mukk ci lu yàlla bañ li nga xamee ne nag ci la ñuy daaneele lu jëm ci point bi ñuy wax nii muy lu jëm ci warigari mukallaf mooy lu jëm ci ak doomu aadama nii nit di war a sàmmonteeg moom ak bu fekkee ne daf koo sàggane lim koy jural xam nga àddina si moom ñaari ñoo ko seq muy jaam bi maanaam ñaar nga ko seqal daal yow jaam bi muy say morom yi mbindeef ak yàlla mi la bind yàlla daf laa sant digal la tere la waaye mbindeef yi nga xam ne ñoom nga fi bokkal di dund itam nga war a seq ak ñoom dund ak ñoom ci jàpp jox leen seeni àq ba mat sëkk bañ a tooñ kenn bañ a gàddul kenn àq suñ borom nag dafa dogal li nga xam ne moom la santaane moom soo defee lépp ba mat sëkk nga defal ko li nga xam ne moom la tere te nga bàyyi lépp ba mat sëkk wala loo ca juum def da ngay tuub soo noppee ci loolu ëllëg yamal xam boo dajee ak moom su lijjante yooyu yaar ko te ba mu leer mooy lijjanti na sa ndigal yi ne dayaa nga ko def ba mat sëkk lijjanti tere yi gis ne lépp mat na sëkk su noppee yow fi loolu yoonam wàccoon naa yow la ca des nag mooy jaam ñi nga xam ne ñoom nga seqaloon fii ci àdduna koo ci xamee ne amoon nga ak moom seqoon nga ak moom jëflante te àq aju ca jumla baalut laata ngeen di tàqale ko fii ci àdduna loolu moom suñ borom yoonam du ci nekk waaye lu mën a xew moom bala laa bàyyi ngay jéggi di tàbbi kër mucc ga da nga lijjantee kooku la nga seq moom ba noppi léegi nag àq yi li tax mu mat a moytu mooy ëllëg yoo mën xiyam maanaam àq yi bu fekkee ne maanaam lijjanti woo ko fii ba mu féete boor maanaam baal woo ko borom wala nga fay ko ba mu féete boor laata ngeen tàqale ko fii ci àdduna bu fekkee doxale woo ci noonu ëllëg yoo mën xiyam bu ngeen bokkee daje suñ borom maanaam nañuy def mooy la nga jotoon a def ci lu baax tiyaaba yooyu dañuy jël di ko fayee àq yi nga amee woon koo amee loon àq rek soo tourné mu poñe la laaj la dañuy peese lu tolloog la nga ko tooñoon fii ci àdduna ci say tiyaaba jox ko dèjà loolu day wàññi say tiyaaba te tiyaaba yi lu mu gën a wàññi ko rek moom ngay gën a sori ak mucc ak tàbbi ci kër mucc ga te bu fekkee na sax dem nga ba maanaam bu fekkee ñi nga yore leen ay àq yoo bari te li nga defoon ci lu baax lépp fayee nga ko àq yooyu te mu des ñeneen ñoo xam ne fayegoo leen wala sax xañ na da ngaa doonoon koo xam ne dafa farluutoon ci jaamu yàlla ba tax na amul ci kontam lu tiyaaba ju bari jum fay àq yi bu boobaa beneen yoon la suñ borom di jaar ngir fay ñooña seen àq waaye du la ba mukk nga jàll te fayoo leen yoon woowee muy jaar nag mooy ñi nga xam ne ñoom nga daa tooñ seeni bàkkaar ñoom bàkkaar yi ñu daa def ñoom la ñuy jël di ko jóor ci say bàkkaar yow ñoom la ñuy jël di ko jóor di la ko yokkal ci say bàkkaar loolu ba te bàyyi xel la mbokk yi surtout ñi nga xam ne dañuy jiite ay nit ak yi nga xamee ne ñoom la ñuy gàddu ca jiite ga yow moom boo jiitee nit ñi xañ na say mbir dina baax ci sa vie personnelle maanaam mën naa normal ngay lekk lu baax di naan lu baax di nelaw ba mu doy sa lépp daal normal waaye ña nga xam ñoo nga bàyyi xel ñoom nga bàyyi ginnaaw nag ñoo topp sa ginnaaw ngay dif leen nga xam ne yaa waroon di fexe ba ñuy lekk di bay suur di naan bay màndi di dëkk fu baax mu ci di dund ci conditions yi normal mais ñu fekkee la war a sa digg ak ñoom defuloo ko nga xam ne ñi ngi dund ci coono yu méttee yëgoo ci dara ëllëg yomal xiyam boo bokk ak ñoom ngeen teew yomal xiyam fekk yow farloo woon ci jaamu yàlla ba mën a am tiyaaba ju bari yoo leen faye lenn rek kay am mooy ñoom ñooñu kenn ku nekk la mu yoroon ci bàkkaar suñ borom wàññil ko ci lu tolloog la nga ko tooñ
mu yokkal ko ci say bàkkaar yow bu ko fi say bàkkaar di gën a bari bu ko defee bàkkaar yi nag day dem ba mujj àgg foo xam ne maanaam mënoo ko boole ak mucc ndax bàkkaar yi am na fu mu àgg foo xam ne sawara la ci yàlla fayee borom wala yas billahi taala léegi booy solution da am suñu borom na muy def mooy dëgg ma loolu la sawara nga tàbbi fa loolu nag moom lañ tuddee fayda wala saisir ci sariya ci lislaam buñ ko waxee loolu lañ ci dëgg-dëgg ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon maanaam mooy koo xam ne dafa gàddu ak i tooñaanga yu baree ñu ne ko acca kaay fay seeni borom li nga yoroon ci tiyaaba fayee ko ñii fay na ñooñu bañ matal mu des ñeneen ñoo xam ne fayagu leen ñu ne ko taxawal ñi jël ci seeni bàkkaar ñoom yokkal la ko say bàkkaar soo noppee nga waxu dem tàbbi sawar yàlla ñu ci yàlla musal loolu kon mbokk yi lu mat a bàyyi xel la moo tax kon àddina si boo fiy dund loo farlu ci jaamu yàlla loo farlu ci jox suñu borom ak xam da nga farloo nu ko raw ci moytu ak doomu aadama yi da nga farloo nu ko raw ci jéem a jox doomu aadama yi seen ak yi nga xam ne moom nga leen yore waaw nit nag fii ci àdduna koo fi dajal rek am na àq ju la war si digg moom àq jooju nga sàmm ko respecté ko loolu mooy tax booy faatu nga faatu sa ginnaaw woyof tooy doo gàttu jenn àq waaw loolu loolu nag yombul faatu te yóbbaale yoo jenn àq yombul waaye lu mën a xew rek nañuy farlu def suñ kem kàttan ci def ci jox nit ñi seen àq tey moytu daal tooñ moytu tooñ moytu ayibal ak jàmbur ak kooku loo jàpp ne ku sàggan la ku wane gannaaw li yàlla digle la bu mu tax nga jàpp mukk ne ab deram loola neex war nga ko caa teg ndax Sëñ Tuubaa kat nee na woon ayibal ab jàmbur boo ko defee benn ki nga ayibal nekk ku baax wala mu nekk ku baaxul rek bu dee ayibal ku baax moom boo ko defee suñ borom fab say tiyaaba yokkal ko ci wala boog mu wàññi fabi ñaawte fa mu wàññi bu dee nag koo xam ne nag maanaam danga ko ayibal te muy ab ku sàggan ab kàccoor ba léegi loolu taxul yi fi woyof bu boobaa moom ay bàkkaaram ci moom jël suñu borom di jël yokk ko ci say bàkkaar yow waaw waaye ayibal nit lu mu sàggan rek ayibal ko dëgganul ayibal ko ak tooñ ko dëgganul mukk waaw loolu kon mbokk yi ñu ngi ci bàyyiloo xel bu baax a baax ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu xiir ñu ci ak jub xiir ñu ci farlu ci def li ko neex musal ñu ci ak mooy waaye ak yi nga xam ne moo dox suñu digg ak suñu moroomi doomu aadama tam ngir mata dig doomu aadama ak ñàkk bàyyi xel ñàkk bàyyi xel yu bare bari ñoo ngi koy ñaan ak yooyee ak tooñaanga yooyee mu defal ñu ndimbalul wuutuñu ci fayal ñu yooyee ak yëpp waaw xam naa ci suñu yeneen jotaay day ñëw ak yéen ci yeneen i tomb xëy na bu ñu amaat ak yéen jotaay ci ajuma ji njëm incha allah danañ dugg ci point bi nga xam ne jàpp nañu yitteel ci jamono ji ñu toll muy lu jëm ci azaka donc am na yeneen point yu ko war a jiitu lu mel ne julleeg am na yeneen atte yu lu aju ci laab ak yooyu nga xam ne ay mbir la yoo xam ne yu mat xam la te bari ay sew-sew yoo xam ne ñaare boo ko jàngul du yomba xam tey leeral yi neewaana mu ci àgg ci waxkat yi xam ne yooyu dañ ci gënoon naa fullaal na waaye dañ ci ñëw ci yeneen jotaay waaye incha allah taala suñu jotaay bi ñu jëm ak yéen daal ñu ngi fasa waxtaan ak yéen ci lu jëm ci azaka ndax ëmpule woo leen ne ci jamono ji ñu toll Sëñ Muntaxa yàlla ko suñ borom doolee sàmm gën ko fa yàggal yëkkati na fii ci Touba programme bu ñuy jaar ngir dajale azaka yi borom alal yi ñi nga xam ne dañoo amee alal te seen alal yi azaka war ca yoon wu ñuy jaar ngir di dajale azaka yooyu ngir séddale ko ñu ko yelloo ñi di ko tuddee këruk azaka yi Touba ci kanam nekk ñi nga xam ne ñoo ne ca bopp di ko diriger ñu ànd ci ak borom xam-xam yi dëkk bi loolu moo tax kon jàpp nañ ne kon waxtaane ko lu fulaal la surtout yéen ñi nga xam ne ci biti ngeen nekk di fàggu alal léegi-léegi àq da ci aju ak ñeneen da ci aju ñu léegi-léegi ak ñeneen da ci aju ñu bokkul ak yow ak sa njaboot ñooñee nag seen àq aju ca nga war ko génn jox leen ko loolu lañ tuddee azaka léegi nag kañ la ca àq di aju ak bu ca ajoo naka nga war a doxalee ba àq jooju dañ ak ñàkk a génn àq ja lan la mën a juróog yu mel noonu yëpp rek dañ ci ñëwaat ak yéen ci suñu émission yi di ñëw fa axir daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu